Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yen bokki tedde yu ñuy sétan di ñu bayyi xel sa suné ci chaîne bu mag bi di Maktoum Prod TV. Ñi ngi leen di jajeufal di bëgg bu baax sa suné ñi ngeen di andi ak ñun. Mbokk yi comme niñu ko baaxo diko défé di leen wétali ci ay waxtaan ak bëpp actualité bo xamné xewlu ci réew mi wala ci biti réew ñu ci mëne andi ak yeen dañu ko def inshallah ta'ala umpul leen né jamono yi ñu tollu xel yépp ñi ngi nekk ci sunu mbokk bi nga xamanteni moy Abdul Aziz Lo bokku ci concours Amirou Shuara jamono ji nak ñi ngi gis mbokk yaangi statue ay imageum ci fi nga xamné ci la tollu ci concours bi concours bobé nak lañu bëgg mbokk yi nga xamné ñoy bayyi xel sa suñu Maktoum Prod tay gis image suñu mbokk mi di Abdul Aziz Lo ñu bëggoon jël kenn ko xamanteni ma nga nekk fofé ci biti réew nekk fa nga xamné fa la Abdul Aziz nekk momu tam ñu jël ko ci ligne bi waxtaan ak mom ci concours bi naka lay démé ak Amirou Shuara fan lay amé ak Abdul Aziz fan la tollu ci concours bi ak numéro téléphone yi nga xamné ñu ngi koy gis di wax ci cadre vote ak ban yoon lañuy jaar ba jappelé ko ba mu mëna yegg ci kaw lan moko waral ak ban yoon lañu mëna jaar insha Allah taala mbokk mi ngay jël mi ngi tuddu Seydina Omar mom lay jël ci ligne bi waxtaan ci ak mom Seydina Omar assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah Seydina Cheikh ñi ngi lay nuyu di len ziyara di kontan ci dalal bi ñu dalal jërëjëf Seydina Omar ñu dalal la fi ci Maktoum Prod yow ya ngi nekk fofé fi nga xamanteni ñu ko gëreemé né ci Sénégal moy Dubaï xeyna du ñak di ñu xamal fan la yëfi di amé exactement ci Amirou Shuara bi waaw mam cheikh ñi ngi lay nuyu di nuyu wa Sénégal yépp di brasé suñu mbokk mi tax nga woñu di Abdul Aziz Lo nga xamné lolu titeru Sénégal la way titeru Afrique yépp la concours bi nak nekul concours bo nga xam tane si ne lu bes la yag na am bi moy 9e edition bi te bi tamit concours bi budé am par 2 ans lay am manam so amé ren dewen do am après dewen lay am te bi moy 9e edition bi kon yag na am mi ngi amé ci Abu Dhabi nga xamne mom moy capital bu Emirat Arab legui nak concours bi ñu moy démé moy ay centaine de poètes ñom ñoy déposer pour bëgg bok ci li nga xamantene ci né mo ko waye dañuy tan ñi nga xamantene ci né ño ci wara bok ak lu lim bi bari bari ci jël ben nga bu ñu dé tan dañuy ci jël 40 personnes ci bir 40 poètes yo nga xamantene ci né mom lañu jël dé jëlat dañ ci ségat yenen 20 comme ci préliminaire dañ ci tan 40 après bir 40 dañ ci tan yenen 20 rek lañ ci soxla yo xamni ñoo wara def concours Abdul Aziz suñu mbokk bi nga xamantene ci né fexé na ba jall ci yoy jëb bokku ci concours bi ñu xamal tamit ni sénégalais Abdul Aziz nekul sénégalais bi nga xamné mo jëk participer ci concours bi suñu fataliko daw jëm ci 2019 bi Mohamed Amir Diop participé won na ci concours bi ba demone ba final mu mujju won jël 4e place légui kon affaire bi mën na né du nekk lu bes ci wa Sénégal waye tamit ñom ñaar ñoy ay sénégalais yi nga xamné ñoo ci massa bop ak ci ba fi légui su ko défé ci concours bi 20 yi nga xamantene ci né dañu leena tan ñu bop ben yoyu nonou dañ koy def 5 groupes man nañ ne bu doon mass football de compétition dañ nan 5 poules lay doon poule bu ci nek 4 ño fa nek 4 yoyu nonou par mardi lañuy jouer légui mardi bi ñu passé ci le Abdul Aziz doon def ñun ñi nga xamni ñun way Sénégal lool bu ci gëna intéressé moy doom Sénégal bi bis bu mi def nga xamne ñent ñi doon def kenn ki saw jale kenen ki nek égyptien kenen ki nek algérien ak Abdul Aziz mu ñentel leen mu nek sénégal légui nak kaddu yoy non da fay soxla ki nga xamne mo jël première
ci point yi nga xamné mom la jury bi di joxé koku day qualifier directement ci point yi jury bi di joxé waaw ki nga xamantene ci né mo jël premier ci point yi di joxé day qualifier directement du soxla vote les ki nga xamantene ci né mo jël 2-3 ba 4 ñom ñoyam dañuy soxla vote pour mëna jall pour ci côté Abdouaziz lo ñu dem ko bit moy mom mi ngi amone 45 points jigen bi dekk saoudia te mu jëlon premier mo ko uppé wolé won ñaari points ndax mo ngi nekkon 47 points yeug ne lool rek titer la ci ko nga xamantene ci ne do arab nek ci bir arab bi di len défier masha allah kon suma la déggé ndaw si mom mo am 47 points Abdul Aziz mo ñu am 45 points mu uppulé ko 2 points aha alors donc mu dess légui suko défé ci walu vote yi ci lañu tollu pour jappalé ki nga xamantene ci né moy Abdul Aziz pour mu mëna jall il faut ñu voter ko ñu xam lén nak moy Khalifa Sénégal amul doolé fi moy tagalé ñu tay bo xolé benn vote 3 fi ci dëkk bi benn vote ci dirham bu imara mais waaw 3 la ci dëkk bi mais bo xolé 3 yoy non 500 francs lay doon Sénégal est-ce que légi kon benn vote Sénégal dañu japp né 500 francs lay doon légui na vote bi amna ñu bari ñoo xamné ñu ngi commencé nan ñu vote gratuit bi amna ci benn voix buñ lay may rek bo xamné gratuit la mais amul solo Donc ya nak ñu encourager def mais bi ci ëpp solo moy ñu fexé ba yop vote yi gën ko dolel mom Abdul Aziz may ko ay point ba nga xamantene ci dina mëna qualifier inshallah ñu ñaanal ko bu qualifier ba gën bu démenté mu nekk ki nga xamantene ci dina moy gagné gën ci point jury bi nga xamantene du soxlo vote yalla mën nako yalla nako defal inshallah amin machallah donc bu mu la déggé ki nga xamné moy ñëk génn nek premier am 47 points Abdul Aziz ñeu génn am 45 points Abdul Aziz nak am ñaar ni mu génn nak mu nek ñett ñoo nak mom li leen di jallalé ay vote lay doon bu mu la déggé tam ci biir vote bi amna vote bo xamanteni dañ la may benn voix bo xamné di nga ko voter gratuitement mais vote yi ci top yépp c'est payant da ngay fay leg ci bir fay bob nak dafa am yoon yoy jaar ci cadre un lien bo foy jaar ñu laj carte banque bob nak bu fekke nit ki amuko lolu mo waral mbokk yi amna benen méthode bo xamanteni tek nañ ko pour jappalé Abdul Aziz ma bëggoon nga expliquer ñu ci méthode bobu waaw legi ci vote payant yi xam nga vote bi nekul gratuit comme dañuy fay té système bi nu mo démé moy so bëggé fay fo nga am carte bancaire légi su fekké né nak yow la nga dugg ci lien bi né da ngay voter té amo carte bancaire du sorti légi so amé carte bancaire da ngay bo duggé ci biir rek dina la ki dé wax la ni ngay def ba nga voter ko ba paré légi bo démé ba fi nga wara ba ci bo duggé da nga gis Abdul Aziz ak yenen ñaar ñi nga xamné war nañ leena voter da ngay cliquer ci photo Abdul da nga gis ci suufu photo bi fum la wax ne la dugalel fofu nombre li nga bëgg voté su dugalé nombre li nga bëgg voté rek dina la won ci suuf ñaar lay doon su fekke da nga bëgg xam ñaata lay doon ci xaalisu dëkk bi nga nekk bo duggé ci bo démé ba fi nga wara fay bo xolé da nga gis ci kaw mu défal la fa déficit bo ci cliqué rek bu dé arab la dana la bindal fofu am la nga bo ci cliqué da nga xol kaw ci dëgg façon xaaliss bi nga xamni mo am sa dëkk yow nga cliqué ci mo wax la ñaata lay doon bo démé pour fay bo continuer procédure bi pour fay daf lay laaj de dougal sa carte bancaire numéro carte bancaire bayana di ci nek yeb soko dougalé ba paré nga valider mu dem non la ñuy voter ci carte mais nak bu fekké né amo carte lolu motax mbokk yi jël ay numéro ci ñoo xamné benn groupe bo nga xamné dañoo taxaw pour jappalé Abdul Aziz mën nañ né ay kangam rek ñoo fa nek ci ay professeur lañ ñi ay docteur lañ lepp li leen ñor rek moy yëkëti culture Sénégal té xaba doomu Sénégal bi nga xamantene ci né genn na ci bitt def yitté pour yëkëti suñu dara bo ñu jappalé ko ci côté biñ ko mëna jappalé moy ci walu vote yi ba nga xamné mom du dess ginnaw ko vote rek na ré dessal ginnaw ñu fexé ba vote du ko dessal ginnaw té loolu suñu sag lay doon ñun ñepp
lolou motax ñu joxe ñaari numéro def ko ci affiche bi pour képp ko xamné bëgg na nga jappalé ci vote té mënul voter ndax amul carte bancaire mais am na yéene pour voter mu duggal ñu li mu bëgg voter ko yone ci numéro yoy mo xam orange mo neena wala mu yone ko ci UF té moy numéro yi ñi jaakar lool ci photo bi numéro yi ñi jaakar lool ci photo bi bo ci yone rek mo xam ci orange money la mo def la dañ ci jot inshallah ñu dinañ ko jël duggal ko ci sen compte bancaire pour mëna voter Abdoulaye Cisse té ci bir lolu tamit dajalé xaliss bi pour voter ko dafa amat benen avantage bu am ci bir waaw ndax bu fekké né manam yow da nga jox pour voter lu mat 500 vote té kenn nit peut-être mën na am yéné voter Abdoulaye ëpp 500 vote mais yalla def na manou légui suñu bolé ñi nga xamné dañu bëgg voter fofu yépp ko xaliss bi def ko orange money gref mu dem ci numéro yé non ñu génné ko duggal ko seen compte bancaire pour voter ko vote bi su maté 500 vote day am 10% yuñ koy wañi est-ce que 10% yuñ koy wañi 500 yu nekk 500 vote yu nekk dañ ko ci wañi 10% lolu benen avantage la ci dajalé xaliss bi pour voter ko tamit machallah wala légui su ko défé mbokk yi nga xamné yépp ñoy woté bo ba légui di laccé ci vote bé xaliss bi ñuy laccé buñ ko yoné effectivement Omar parce que lolu am sa ñu léral ko ndax ñu bari mi ngi dégg nañ ko voter gis ñaari numéro téléphone yi xamuñ won exactement lan moko waral donte xamnañ ne rek pour jappalé ko la waye juste aussi pour ñu xamné ñi nga xamné amuñ carte banque pour mëna jaar ci lien bi voter ko lepp lo xamné duggal nañ ko fofu mbokk yi nga xamné ñoy liggéey bi ci biir la nga yonne mom lañuy jël yow voter ko ci voter ko mu nek lo xamné yow sa participation la ndax amuloo carte banque nga dégg nga non la affaire bi démé machallah di ñaan ñepp ñu participer luñu man rek machallah Seyna Omar kon ñi ngi lay jaajeufal ndax jël nañ sa temps waye léral yi nga def ni amna solo lol yeen kaddu nga ci bëgg doli wat bala ñuy taggo wa di sante wa Sénégal yépp ndax ñi ngi gis taxaway yi bopp légui ñi ngi woté ñangi message fu ñu tollu rek di laccé ñuy def ko jappalé ñu leen wax né buñ dégglo Maktoum Pro rek inshallah lepp dina leer ci ñom inshallah ñu jema jappalé Abdoulaye Cisse di ko ñaanal boole ji yalla yobbu ko sina inshallah mu jël ko ndax dina doon do nga xamanteni ci né titer lay doon ci nit ko ñuul waye titer lay doon tamit surtout ci wa Sénégal inshallah bokoy xol sax ci biir arab yi sa xol da fay sedd ndax en tant que doomu Sénégal nek ci biir arab yi difa def lu melni yeme lol ba tax mu yeksi kon war nañu ko encourager ci jappale ko ba mu xamni rewam yep ñi ngi andando doon ben nek ci ginaawam waaw gis nga lolou mom lu am solo lay doon sax bo dé xol sax mu melni twitter ak yeneen yi da nga gis arab yi ci bopam ñom di ci bindu di woné né manam qasida bi mu def kérok wo yegi né dayo ci manam façon bi mu ko défé ndeysan wallahi lolu rek sigil nañu lolu rek doy na ndam wax deug yalla manam jëmmi bokku na rek ci concours bi fexé ba lu mat ay centaine de personnes yo xamné ci né defon nañ ci préliminaire bi déposé won nañ pour bok ci ñu leen di sék mom dess fay yoy bu bok ci 20 yoy rek lolu rek ndam la wallahi deug la waaw ak ñewat nak bokkat ci bir concours bi pour continuer ñi koy ñaanal inshallah yalla defal ko ci ndam ba mu mën ko jël inshallah allahumma amin sayna war yi nga xam de ci moko wara mën liko mëna dolel nak moy comme ni ko doon waxe moy ni ñu doon leral ci walu bot ñi ñu jappalé ci walu bot ñi ko mëna jappalé ci walu bot yi rek ñu def ko inshallah mashallah ba yalla mën ko def mo am ci ndam baax na mom cheikh allahumma amin deg na ñen kaddu ngay taggo waaw ñi ngi ñaanal ñepp di wax wa Sénégal ñi sétane Maktoum Pro né sen bu am solo la ci walu jangale lay dox ak lo nga xamanteni ci né day yëkëti culture xam xamu dëkk bi ndax lepp lo nga xamanteni ci né rek lo nga xam ci lepp jué ci culture Sénégal wala muy jué ci walu xam xam ñi ngi gis né suba mu ko ci lool lañuy dox wa dañ ci walu actualité tamit lo nga xamanteni ci né yegal ko wa Sénégal lu am njariñ lay doon ñom ci yoy la ñuy dox ñi ñaan ñepp ñu jappalé leen ba mu nekk télé bu maga mag inshallah
ngeen ñuy invité fofu lay deug la inshallah ma qarib inshallah yalla baax na barakallah sayna war deug nañ lool ci cadre yi ak machallah xamnañ ne sen temps may leen ko waye tam nga and ak ñun ci leral yi nga xamanteni amna solo pour mbokk yi su ñum tam gëna xam fan lañuy jaar xamne lepp lo xamne def nañ ko rek dañ ko def ngir dolel sunu rew fa tabarakallah ñang lay jaajeufal bu baax baax na jereejeuf barakallah fikum mom la don jokk ak mom Seydina Omar nek fofé ci Dubai machallah nek itam kenn ci ñi nga xamanteni lepp lo xamanteni soxla nañ ko ci ay information yu jëm ci Abdul Aziz Lo di sunu mbokkum sénégalais nek fofu bokku ci concours bi di Amirou Shuara ak fimu tollu kenn ku ci nek itam def ko yittem numéro bi nga xamni nang koy gis man ngeen ci jaar bu ngeen ci envoyer jappal ne lepp lu ci way envoyer dolel nako ci concours bi machallah comme que ñepp amuñ carte banque ngir mëna dugg fofu voté ndax sa payant te boy voté dañ lay laaj carte banque comme nak ñep amuñ ko bu jaaré ci numéro bi rek xamal la rek japp nga ci ligéy machallah mbokk yi ñu ngi leen di jaajeufal baax seen bokk lool maam Cheikh Amadou Tidiane Diop assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëngeen jëf.